Adjoint, M. Ibrahim Ndiaye, mesdames, messieurs les conseillers communes de Pelderkle, Madame Turpin du réseau Sigil Djigen, notre partenaire de toujours, Docteur Signaté, Madame la présidente du réseau des femmes de la commune de Pelderkle, Madame la présidente, de la Fédération des femmes de la commune de Pelderkle, Madame la présidente des femmes du conseil municipal, j'ai failli oublier Docteur Sarr, mais je le confonds, manque bolé nuyé bi nga xamni joxnako Docteur Signaté ñu bokku mbolo mi fi tew soxna yi tar yi ma ngi leen di nuyu kenn ku ci nek ci touram ak sante di am bekté nak tew fi ak yeen pour bok ak yeen waxtu yi nga xamni mom lañuy passé fi. Ni ngeen ko xamé at mu nek commune de Pelderkle day fêté journée internationale de la femme. Lolo tax bi mbass mi amé ñu ni comme que bis le bo xam dañ ko jaglél jigéen yi té lépp lu mëna xew dara mënta fay wala effacer jambaari jigéen ak xarañu jigéen ñu ni nam mbass mi amna wayé buñu ñak baña célébrer magal ak darajal jigéen. Mais xolal yalla rek ak ay mbirum tayji buñu ñu won buñu waxul won ni célébration journée de la femme le képp ku fi ñew da nga naan xana courelu appelu la yéni la ak ni ngeen taro ak ni ngeen waxé ak melni wa kër sayidina l'imam lay al-mahdi dajé bobu ko yalla dajalé nak yalla mo xam lam ci nam yalla yalla barkel seen bis bi yalla leen yalla barkel barkel yéni ak jëf jo xamni bëgg ngeen ko def ndax ni ngeen ko defé rek ni la jamono la fay xew rek mo fay jambat mbass mi mo lembele aduna bi lembele rew mi ngeen ni mënu ñoo ñaké sargal jigen waye buñ koy sargal nañu waxtane ci mbass mi ak naké lañuy def ba mëna mucc ci mbass mi. Mbass mi lu mo lor ci doomu adama ci aduna bi ci rew mi bari na lool ba demb rek amna ay kilifa yu mag yu fi joggé té mbass mi mënon yob té buñu sañoon ñu dess ak ñun ba légui di dund yalla na dégg rek du suñu cër ñun ci mbass mi ñun ñi mu dalagul wala mu dal ñu baw ñu wër yalla ñu yalla may ñu fekk ak dal képp ku mu dalagul yalla bu la mbass mi dal ñi mu dal yalla na yalla fugu seen bop yëkëti leen bañu déllu waat seen ay yëngu yëngu wayé li ñuy jaq jaq yalla ay kemtanam ñew na ni ñaxu amna té képp ku ñaxu da nga mëna mucc ci mbass mi. Wax yi ñu wax ci mirum ñakku nak yag na fi du fi jog mais li upp solo modi li lañu gissagum ci aduna lu nit mëna def pour mucc ci jangoro bu moy ñakku may soñu sama bop ndax man piquru na ba nopi du soñu ñi nga xamni piquru guñu ñu ñu dem piquru ci bir lolu sax may sante di gërem poste de santé bi rawatina kiko jité di madame Diagne ñi ngi def liggéey bu mucc ayib légui rek bi may ñew fa la jaar def na fa ay minute yu takk fekk na fa mbolo mu takk aussi ñagay ñax bis bu nek dañu ñax lu upp téméré nit ak lu top lolu buy wey donc commune bi yeb mën nañu ñax rew yeb mën nañu ñax te bo ñaxo da ngay ar sa bop ar ni ngay dëndal ar ni lay laal wala ni ngay waxal donc nañu ñaxu ji wax joju sax duma ci sori ndax yalla def na ni ki nga xamni ci lolu lay liggéey di docteur Signaté tew fi ak docteur Sarr dañu ci baxé ci ay xibaar yo xamni buñu ci tego da ñu mëna mucc muccel suñu njabot li ci dess dal moy di leen sante di leen gërëm di rafetlu aussi taxway bi ngeen am ci gox bi taxway bu am solo la lepp lu xew ci gox bi xew ci rew mi yeen ngi ci demb bi mbass mi lembele rew mi yeen ci mënul ñew ngeen fi ak seen dimbal demb bi ñu ne dañu tagge jigeen ñi pour ñu am luñu mëna def formation yeen ci mënul lepp luñu def gis nañu ci seen loxo gis nañu seen taxaway yalla mi am fay yalla neen yalla fay duma paré nak te santuma gërem présidente réseau des femmes santuma gërem présidente fédération des femmes santuma gërem présidente des femmes conseillères
femme femme la rek ak fu meunt doon femme femme la ñun liñu soxal moy jigen ak taxway jigen mam yassine boubou buñ koy wax bam fay nek yeneen jigen ni moma nga won jambartem ak xarañum mo tax ñu diko wax mam fawar de wel nak non aline sitoy jaat nak non mam jaaru busse nak non dañ fi nekkon ak jambar jigen donc doole jigen ni moy ñu bolo ñu benno ñu bokku ndey bokku bay bu ngeen bolo don ben dara tewulen yalla yalla def ci ñun deg ak top yalla yalla mussel muccel ñu ci jangoro bi ñi ngi leen di sante di leen gërem te di leen ñaanal